nga taxaw taxé ko de sàcc de voleur de détourneur d'argent public ne am nga ci toutes les preuves daf leen woo ci xeex nan leen ku dee sa yaay juraat. am gaay maa leen di ziar bu baax a baax Pape Malick Ndour ak Mame Mbaye Niang liñ fi waxoon lii la gaay ñu dem seetaani vidéo bi après ñu ñëwaat léegi gaay ñu dem. nga taxaw taxé ko de sàcc de voleur de détourneur d'argent public ne am nga ci toutes les preuves mu woo la tribunal ne la kaañu layoo au lieu nga dem wuy ji wala nga dem yóbbu preuve comme ni nga ko promettroon Sénégalais yi nga dem ne da ngay woo yaay woo xale yi pour ñu xeex xale yi soxlawuñu xeex xale yi xam luñu soxla nga jox leen preuve yi nga waxoon ne moom nga am contre le ministre Mame Mbaye Niang politicien boo xam ne bàyyiwul avocat bàyyiwul député bàyyiwul ministre bàyyiwul juge bàyyiwul sëriñ bàyyiwul kenn xas wax lu ñaaw tuumaal sos ak wax loo xam ne amul loolu lañ ko xamee kooku nag suñ ko woyee yoon mu war a yóbbu ay preuve di guddal jël naan damaa bëgg nga mayaat ma ma xalaat wala ngeen mayaat ma wuti preuve yi ñenn ñi sax ne nañ dafa fàtte preuve yi Ziguinchor ñun dégluwuñu loolu xaaruñu loolu ba lay yoon buñ ko woowee dafa ne woon complot la mais bii mënul wax ne complot la parce que flagrant délit de mensonge ndax nit ñee la wër caméra yu bëri Sénégalais yi di la déglu ngay wax ba xaabaabal ñu woo la ci yoon nag li nga war a def mooy wuy waaye nag déglu nañ ko muy défier les institutions de la République ñu ngi profité ci occasion pour féliciter l'État yaakaar naa tey bépp Sénégal bépp démocrate bépp républicain bépp patriote kontaan na ci police kontaan na ci gendarmerie mais aussi et surtout kontaan na ci justice ndax justice bi liir na droit ñuy wax ne dégg nañ ko barki dem muy traiter les magistrats de lâches ñu ngi profité ci occasion bi pour wax AMS wala UMS Union des magistrats du Sénégal ñu génn ndax nag dëkk bi il faut ñu wax la fi xew ku bokk ci nguur su génnee wax li nga xalaat ci réew mi ñu traité la arrogant traité d'impoli traité de personne irresponsable alors que Ousmane Sonko irresponsabilité moo ko caractérisé te kenn du wax ñu ngi profité ci occasion bi pour wax ñëpp ñi nga xam ne dañuy ne ñoom ay neutre lañu dañu ne ñoom Sénégal moo leen intéressé ñu génn nag ñoom tey wax lan nañu xam ak lan nañu xalaat ci Ousmane Sonko loolu dina am solo te ñu ngi koy xaar ci ñoom waaye nag tey si ñu gën a am kontaan mooy la jeunesse du Sénégal ndax nag daf leen woo ci xeex nan leen ku dee sa yaay juraat ñun waxuñu loolu le fii ku fi dee ñu doon sa jabar moom su dee ñu doon jabaram donc balaa muy wax daay jàmbur yi nañu juraat moom na préparé jabaram ne ko soo deewee yow su ma deewee nañ la doon yow et la jeunesse du Sénégal mu ngi koy répondre ci loolu ñun waxuñu ku dee sa yaay juraat de ñun waxuñu loolu ñun lu ñu wax dund pour teral Sénégal dund pour liggéeyal Sénégal dund pour jàppale président Macky Sall ñun taluñu dee dund lañu taluñu dee liggéey lañu taluñu dee liggéeyal président de la République tal léegi nag ñu ngi wax ne Ousmane Sonko ndax xam ne bés ni ki tey ñim doon manipuler di leen wax ay kàcc ñu koy topp xale yooyu màgg nañu il y a de cela 2 ans xale yu amoon 16 ans ñoom ñoo am tey 18 ans fen bi ak kàcc bi du béjjaaw te xale yi léegi ils sont conscients de la situation kenn dootu ko déglooti kenn dootu ko wuyooti lenn rek la def tey ñu kontaan si lenn rek la def mooy nangu ba mu nangu wuyu ji ndax nag barki démb dafa amul lu ñu ko waxoon xam naa suñu conseil la topp moo tax mu wuyu ji te tiggal tojul waxoon nañ ko soo wuyu jiwul ay xale dañ la fa fekk jëlee la yóbbu la yaakaar naa loolu déglu na ko moo tax fajar la xëy dem tribunal na góorgóorlu ci loolu na nekk ku responsable suñ ko wooyee mu wuyu ji fi nga xam ne nag moom la ñuy terminer mooy monsieur le ministre Mame Mbaye Niang
xamal ne le parti est derrière toi xamal ne les jeunes sont derrière toi xamal ne li nga def ça nous engage xamal ne foo woote ñu wuy si la xamal ne xeex boo woote ñoo si jiitu ñun ragaluñu ay républicain nañ nag dinañu wax ci njëkk dinañu wax ci teraanga waaye ku bëgg ruube dëkk bi da nga ñu jàkkaarloo ak ñun xale yi kenn dootul nangooti ñu toj réew mi di koy yàq di ko def naka sudul noonu yoon dina def liggéeyam force de défense et de sécurité dina def liggéeyam mais nous la jeunesse du Sénégal nous ferons le boulot on fera face suñu dëkk bi nga xam ne ñoo koy liggéey di ko lijjanti chaque jour ñuy dem di dikk duñu nangu ay samba boo yu ñëw di ko yàq donc tenez-vous prêts et soyez prêts dans les quartiers partout levez-vous comme un seul homme nous allons faire face à l'imposture nous allons faire face à l'indiscipline nous allons faire face à l'arrogance et à l'impolitesse de Ousmane Sonko voilà mon message je vous remercie. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm seetaan ngeen vidéo ba pare Mame Mbaye Niang ak Pape Malick Ndour ñoom ñaar ñëpp ay ministre lañ woon. dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne Pape Malick Ndour moo ngi ko doon wax Pape Malick Ndour lu nekk wax na ko Sonko di attaqué di dóor di jël ay nervi di Pape Malick Ndour daal def na fi lu nekk quoi def na fi lu nekk nee na yooyu Mame Mbaye Niang lay jéem a défendre quoi instant bii ni nag moom mii sàccam feeñ na. xam nga Mame Mbaye Niang lañ doon wax dafa sàcc ba Sénégal yëpp xam ne moom dafa sàcc mais Pape Malick Ndour ndeket yooyu li mu doon défendre Mame Mbaye yëpp ndeke moo ngi si biir instant bii nii rapport bi nga xam ne gars yi génne nañ ko Pape Malick Ndour moo ngi si biir Mame Mbaye Niang moo ngi si biir ak ñeneeni ponkal yoo xam ne ñoo ngi fii ci dëkk bi ñoo ngi ci biir rapport bi saa yi li mu doon génn di wax yëpp di défendre Mame Mbaye Niang saa yi moo ngi ci biir mais lii lan moo ko fi jar quoi lan moo ko fi jar yow nit ki tuumal na la nee na la dañ la épingle nga plainte ko bu loolu noonu tax kooku noonu bokkul ci élection yi nga xam ne waroon na see bokk ngeen jàpp ko jaay ko doole tere ko bokk élection te teewul mu gañe instant bii nii gàcc bu doon rey yéen ñi lay rey quoi gàcc bu doon rey yéen ñi pourtant lu nekk wax ngeen ko science lu nekk wax ngeen ko Ousmane Sonko dafay tuumaal ay gor lu mu doon wax yépp dëgg la instant bii nii li mu doon wax yépp feeñ na Ousmane Sonko lépp lu mu mës a wax instant bii nii génn na quoi fenn ñëpp gis nañ ko ñun ñi ko yàgg a topp xam nañ si dara lu nekk waxal na ko fi Macky Sall lu ne gars yi naan politique la dañuy yàq der day tuumal Macky Sall instant nuñ mujjee pourtant Sonko waxoon na ko de loolu kese ngeen di mujjee pourtant Sonko waxoon na ko bi mu koy wax gëmoo ko woon bi mu koy wax da nga yaakaaroon ne day jéem a yàq Macky Sall wala day jéem a yàq daram nit dangay am xel quoi ñi nekk fi 12 ans lu nekk ñu def ko fi ci lu bon moo tax may wax lu nekk def nañ ko ci lu bon di sàcc di yàq waaye yow alalu askan bi yëpp sàcc nañ ko suufu askan bi yëpp sàcc nañ ko liggéey bi ñu commencé tey ci gis ngeen ni mu demee dem nañ Thiès foofu noonu gars yi dañoo fekk ñoom ñëpp ñu séddoo suuf si nekk foofu noonu booru géej gi ñoom ñëpp séddoo nañ ko mosoo leen gis koo xam ne day taxale rek koo xam ne am na côté boobu noonu kër amul ñoom ñi nekk ci gouvernement bi rek ñoo fa am ay kër ñoo fa am ay terrain gis ngeen Madiambal Diagne Farba Ngom ñoom ñaata kër lañ am ci fi nga xam ne dañ ko fa am sax foofu dafa baax quoi ñëpp foofu la ñuy rêvé am kër ñoom ñu dem ba foofu noonu am fa kër te foofu noonu nekkul place kër place publique la nekkul place boo xam ne dañ fay dem tabax pourtant Sonko waxoon na leen ko de ne woon na leen fii nii 2020 la ko woon xaw ma 2019 ne woon na bu ñu jëlee nguur bi ñi nga xam ne ñooy tabax ci wetu géej gi ñi nga xam ne ñooy yàq place publique bi ñi nga xam ne ñooy jéem a jël suufu askan bi ñi nga xam ne ñooy jéem a jël xaalisu askan bi ñi nga xam ne ñooy jéem a jaay doole nit ñi di nangu seen alal bu ñu toogee 2024 loolu yëpp daf fiy jóge quoi ku fi tabax dinañ ko toj ku fi jënd suuf soo xam ne fi nga ko jëndee baaxul dinañ ko nangu Sonko waxoon na leen ko instant da ngeen a foogoon nag ne bés bii du ñëw da ngeen a yaakaaroon ne bés bii du ñëw quoi ñu ciy sant yàlla bu baax a baax ñun dañoo bëgg a xam ci suñu alal di dugg loo xam ne ñëpp a ko bokk bàyyi kook ñëpp bu ko jël yow kese yaakaar ne yaa ko moom tey jii nii yéen ñëpp a ngi ci biir
yàgg ngeen sàcc askan wi du mujj fenn, yàgg ngeen lekk alalu jaambur yi du mujj fenn, di jaay doole ku wax ngeen jàpp tëj, di bàkkoo gouvernement, di bàkkoo gendarmerie police. Sonko yàgg na leen ko wax tamit de, nee na leen yéen ay bokkan ngeen, niñ leen ñemee ba taxaw def ak yéen face à face, ñun tamit bu ñu jëlee nguur gi ñeme leen loolu taxaw def ak ñun face à face. nee na ay bokkan ngeen, amoo leen fit, da ngeen di laaxatu ci ginnaaw police yi ginnaaw gendarme yi te loolu noonu tamit mooy dëgg quoi. ana Farba Ngom moo fi nekkoon di jaay ngandulu lu nekk mu wax ko fi, anamu du daw na. pourtant umra Màkka la tàggoo woon de, anamu. Mame Mbaye Niang tamit dégg naa daw na dem États-Unis. gars yi jarul daw, fii ngeen juddoo fii ngeen dëkk, yàgg-yàgg da ngeen ñibbisi. lu ñu loon toppee yàgg-yàgg da ngeen ko leeral. yenn yi xaw ma naafeq la, yenn yi xaw ma gàtt xel la quoi. foo xam ne ay junni nit mën nañ fa dund ngeen ne noonu jël ko aakimoo yéen seen bopp kese quoi. teg si nag di ko ndamoo am naa lii am naa lee, ndax lan? ndax li ngeen nekk ci gouvernement bi, li ngeen nekkoon ci gouvernement bi lu metti woon trop, lu metti. mais yàlla baax na, bu loolu yëpp passé na dañ koy nettali ñun ñi nga xam ne mooy loolu. sant yàlla bu baax a baax, ñun gëm nañ ne am nañ yaakaar ne lépp dina leer quoi. ci gouvernement bu Diomaye Faye bii nii gëm nañ ne lépp dina leer, lépp dina jaaraat si yoon, lépp loo xam ne luubaloon nañ ko fi dinañ ko leeral. man li may ñaan rek képp koo xam ne jàpp nañ la ci sàcc nañ ko génne ñëpp gis ko, ñu ne kii lañ jàpp moo sàcc lii ak lii. loolu rek laa ñaan. fii bu leen fi suturaal kenn, ñoo tey di sàcc nañ tey wana leen mu jeex quoi. ñu xam ne Sonko li mu doon wax yépp dëgg la, dañ ko jàppe woon fenkat, dañ ko jàppe woon jaxasekat. Sonko temps yooyu noonu lu mu wax ñu ne amul, lu mu wax ñu ne kii waxul dëgg. tey jii nii gis ngeen li mu waxoon ñëpp leer na, ñëpp gisandoo nañ ko seen bopp. gaay maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen vidéo gaay, ngeen di abonné di like vidéo bi. jaajëf sama gaay, liggéey bi ñoo ko bokk, nañ ànd feeñal sàcc yi, nañ ànd yoole sàcc yi, nañ ànd saxal dëgg, génnee fen yi, waaw lépp dana feeñ gaay. jaajëf.